Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor. waaw asalaamaaleykum mbokk internet yu Wondelo TV dal leen ak jàmm nag ci seen xibaaru digg bëccëg yi tey nag damay ñëw ak yéen ci xibaar boo xam ne ay kàddu la yoo xam ne mu ngi jógee ci kilifa jëm ci kii di Bougane Gueye Dany kilifa nag tey dañ ko invité woon fële ci site bee ñuy wax sans limite waaye dafa yàq lu mel ni xeme kii di Bougane Gueye Dany tuddul tur wi nag waaye ku dégg kàddu yi di nga xam ka muy waxal kilifa nag tey ci ñuy fàttali ni moom ab rappeur la boo xam ni mu ngi bokk ci groupe bi ñuy wax kër gi bokk ci kuréel bu ñuy wax Y'en a marre kilifa ñuy fàttali ni jamono yi ñu nekk moom mooy PCA bu Grand Théâtre démb nag ci fàttali gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye te kii di Ousmane Sonko jiite ko du premier ministre bi dafa doon woote ab ndaje digganteem ak taskatu xibaar yi dajale ñëpp ñuy ministre yi nga xam ni ñoo nekk ci gouvernement bi jiite leen doon nag wax ci li nga xam ni moom la fi gouvernement Macky Sall bàyyi seen ginnaaw muy ay bor yoo xam ne dañ ko lebee fu ne ci àdduna lebee ko ci turu gouvernement Sénégal ndax ñoom kat dañoo am projet boo xam ne dañ ko diggoon askan waaye ba ñu ñëwee ba toog ci nguur gi liñ naan réalité de la pouvoir réalité état ba ñëwee ba toog ba càmbaar yëf yi xam nañ ni lii kat du gaaw projet bi du nekk loo xam ne dañ koy sorxo ci loolu Ousmane Sonko mu ngi leeral askan wi bor yi nga xam ni ñoom la fi gouvernement Macky Sall bàyyi mu toll ci ay 12 000 milliards xaalis bu takkoo boo xam ne suñu réew attanu ko ci loolu kii di premier ministre Ousmane Sonko mu ngi xamal ni lépp képp koo xam ne yoroon nga ndombay tànk ci gouvernement Macky Sall yoon dina la topp leeral la nga doon liggéey ndax yëf yi ba ñu xoolee ba xool bari nay càcc ki njuuj njaaj ci loolu nag ba conférence de presse boobu noppee kii di Bougane Gueye Dany moom génn na di tontu kii di Ousmane Sonko dégg nañ mu traité leen fenkat de tous les noms ay sàcc lu ne naxaatekat di xamal nit ñi ne projet boobu day amul dañ koy dégg rek waaye kenn du ko gis Bougane Gueye traité na kii di Ousmane Sonko ak gouvernement am il les a traités de tous les noms fenkat sàcckat makoro ak nit ñu tële gannaaw ba nga xamee ni wax na ci li jëm ci jafe-jafe réew mi ci loolu nag kii nga xam ni mooy kilifa tey dañ ko invité woon fii ci site bi nga xam ne moom la ñuy wax sans limite ba mu ñëwee nee na nen bu ñu def poobar tuddee nañ ko kii di Bougane Gueye wala jeegu naar kilifa nag xamal na ni Ousmane kii di Bougane Gueye de day fo te it nañu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee mu ngi xam le ni Bougane li nga xam ni Ousmane Sonko moom la am loolu la bëgg am te loolu nag day nax boppam nee na kii di Bougane na arrêté ndax kat moom toll fi noonu dayu fi nenn loo xam ni mën na am li nga xam ni kii di Ousmane Sonko moom la am kon
woo na ko nag nee na ko bu dee da ngaa bëgg a fo ñëwal ñu fo kii di kilifa woo na ko ci am po nee na ko bu dee da ngay fo boo ñëwee maak yow ñu fo artu na ñi nga xam ni ñooy wax di yàq nee na qu'ils arrêtent il est temps qu'ils arrêtent kon nag yooyu di ay kàddu yoo xam ne kilifa biral na ko ci kii di jëmm ji di Bougane Gueye Dany ci loolu tamit kilifa mu ngi xamle ne ci maanaam bor ak càcc yi nga xam ni gouvernement Macky Sall dañ ko nekkee woon nee na foofee di Grand Théâtre bi nga xam ni moom PCA la fa démb courant dafa coupé ba mu coupé mu laajte daaf bi lu waral coupure bi daaf bi xamal ko ni ki nga xam ni moo yoroon électricité bi entretien bi ñii fi jóge gestion yi ñi nga xam ni ñoo yoroon gestion bi te jóge fi nekkoon ci gouvernement Macky Sall dañ ko ameel boru ñaari facture 4 millions muy plus de 8 millions waa ji nag xamal leen ni moom tànk fayuñ ko du ñëw wéel liggéey bi ñoom nag ñu nekkaat ci ay négociation kon loolu day wane ci ay kàddu kilifa ni maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di gouvernement Macky Sall lañ fi nekkee woon te loolu dafa feeñ ci ay kàddu Ousmane Sonko ak gouvernement am ministre de la justice ak ñi nga xam ni ñoo yor wàllum économique yooyu yëpp dañoo xamle ni bor yu du ne gàññi lañu leboon bàyyi fii ci turu Sénégal loolu nag di xamle ni loolee kat du nekk loo xam ne day neex a lijjanti waaye dinañ ci def kéemtalaay seen kàttan ndax seen wareef mooy fépp fu ñu toll ci réew mi ñu taxaw leeralal ko askan wi looloo waraloon démb seen sortie bi nga xam ni moom lañ defoon kon mbokku internet yi Wëndeelu TV lii kat bokk na ci li nga xam ni mooy xibaar yi ñu leen indiloon akum jàngat ci digg bëccëg bii ci àjjuma ji ñu nekk di ay xibaar yoo xam ne moo fi ruusoon ci seen chaîne bi di Wëndeelu TV di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bi di Wëndeelu TV Wëndeelu TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor mbokk internet yi lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ni moo fi ruusoon di leen wax nag saa su ne nii lay demee ay jàngat ak xibaar yi nga xam ni day tukkee ci li xew ci réew mi Wëndeelu TV noonu lay ànd ak yéen ba keroog campagne bi ji jeex jërë ngeen jëf. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration